شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله. بسم الله. إن ولي الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم wa rahmatullah. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi weeru koor dellu si na ñu fekkewaat ko ci ndimbalal yàlla muy weer woo xam ne jullit bu ko yàlla fekkeloo war nga dolle sant yàlla bu baax. bokk na ci weer yi gën ci at mi ci la sun borom subhanahu wa ta'ala wàccee alquraanul karim shahru ramadan alladi unzila fihi alquran ci guddi gu màgg guddi gu tedd di laylatul qadr. inna anzalnahu fi laylatil qadr muy guddi gi gën junni weer. laylatul qadri xayru min alfi shahr. woor weeru koor nag day farata dafa bokk ci juróomi ponki lislaam yi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buniya al islaam ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqaami alsalaati wa itaa'i alzakaati wa sawmi ramadan wa xajji albayt. mu ne lislaam diine lislaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno yi, muy seede ne amul benn buur bu dul yàlla te sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la di ndawam lu mu yónni ci mbindeef yi, ak taxawal julli, natt azaka, woor weeru koor ak aj màkka. muy jaamu yàlla yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa ta'ala da koo sant képp kuy ab jullit. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. kon koor dafa bokk ci juróom yooyu yi nga xam ne yàlla da ko farataal ci ab jullit. bakkaar gënuta rëy cib jullit ñàkk a def li ko boromam sant. kon warteef la ci bépp jullit muy woor weeru koor bu ci amul ngànt la nag mooy lor joo xam ne dina am ci saw yaram boo wooree, walla nga nekk cib tukki, walla jigéen ju gis mbaax, walla ku tollub diggante ngir bañ a lor doom ja walla loru ca moom ca boppam, walla di nàmpal. bokk yi weeru koor ñàkk ko woor te tegoo ko ci lu dul sa bakkan musiba mu rëy la lay jural ëllëg. woor ko moom weeru koor li ki nekk ci ay njariñ ak i xéewal tey ak ëllëg yàlla rekk xam ni mu toll. ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi lépp lu mu jëf ci lu baax def na ko fulal pay ga fukki yoon ba sax juróom-ñaar téeméeri yoon. sun borom subhanahu wa ta'ala nag ne ba mu des koor, ndax koor yëfi boppam la ko def, moo koy fayal boppam, donte sax mooy fay jëf yépp. maanaam la muy fay kiy woor ca kooram ga moom rekk xam na muy toll, ndax bariwaay, ndax fonk gu mu fonk koor. mu ne ndax doomu aadama bi dafa bàyyi lekk, bàyyi naan,
daw bépp bànneex ngir sama jëmm ji. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag kii woor dina am ñaari mbégte, dina bég buy dog, dina bég bu dajeek boroomam. mu ne xeetug misk li muy neex neex xeetug gémmiñu ki woor moo ko dàq fopp fa yàlla. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne koor kiiraay la, maanaam mbalaanum sutura la, maanaam dalay musal ci mbugalum yowmal qiyaam, dalay musal ci sawara. ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquran dañuy ràmm jaam bi leen fonkoon bu yowmal qiyaame. mu ne bu booba koor danaan yow sama borom subhanahu wa taala, jaam bi kat maa ko tere woon lekk ak naan ak bànneexu bakkanam ci bëccëg bi, kon maa ngi koy tiinul fi yow. alquran daldi ne yow sama borom, jaam bi kat maa ko tere woon nelaw guddi ndax naafila di ma jàng, kon maa ngi koy tiinul fi yow. te koor ak alquran seenum ramm yàlla da koy nangu. abu hurayra radiyallahu anhu nettali na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu weeru koor tero dañuy ubbi bunti asamaan tëj bunti sawara jéng seytaane. am na ci beneen xadis boo xam ne dañuy ubbi bunti àjjana da wax. bu nee ubbi bunti asamaan maanaam barkeb asamaan day sotti ko, jëf lu baax yomb, moytub safaan yomb, ndax sunu borom day néewal doole seytaane ci weeru koor. abu hurayra radiyallahu anhu wax na ba tey ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba weeru koor wi di delsiwaat lu mu fi jëf ci diggante bi ci rëcc-rëcc yàlla jéggal ko ko, bu fekkee doon na wattandiku kabaa'ir yi, maanaam bàkkaar yu mag yi. kon weeru koor day far ay bàkkaar. sahl radiyallahu anhu nee na ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aljanna am na fa bunt boo xam ne ar-rayyaan la tudd, dañu ko jagleel ñi woor. bu yowmal qiyaame dañu naan ana ñi daan woor, ñoom ñépp jóg ñu ne leen jaar leen ci bunt bee dugg aljanna. bu ñuy dugg ñu daldi koy tëj ndax ñoom rekk a fa war a jaare. mbokk mi yow mi doon déglu waxtaan wi bul fàtte julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.